sant yalla rek te concentré wu ci objectif bi amuñu sax sen jot man dal Macky Sall moy sama interlocuteur mom moy candidat may candidat invité na ko à un débat je crois que fimné ni taluma suqi yo ak ñi suqi ak bojo bojo ñi yoni ñi waxant yeen dal li gene bëgg du gene ko am fi néna la duma ci addu parce que ñun wessu nañu fofu dafa am stratégie yo xamné ci walu politique ak walu communication ñun kenn duñu ko jangal mais nit bu nek ci trajectoire ak lancer nga né xaramu divertir ko ba nga xamné dotul tal limuy def tay ma ngi fi du yoli ma ngi won dar musi ci suba ma ngi won touba ci suba ma ngi dox ay soxla may def bir senegal yalla xamna ni ci wèr yi passé fune dem na fa mais damay wax nit ñi ni buma duggé ci ben dëkk soxlatuma ñu wax ma lan may jambatu dëkk bi parce que fep même jangoro yi la dinañ la wax yoon tali bi nga jaar ba ñew fi dinañ la wax problème ndox dinañ la wax problème courant dinañ la wax problème école primaire wala soame école primaire dinañ la wax collège wala lycée dinañ la wax problème ndaw ñi amul liggéey tane ci dëkk bi dinañ la wax jigen ñi amul jumtukaay ñuy liggéey problème santé bi soit amul poste de santé wala so amé amul médecin wala amul sage-femme wala amul équipement donc problème bi dafa national.